wa ida qaama bu jógee imaamuka sa imaam min rakaatayni ci ñaari rakka fa sabbix bihi na nga ko sujjóot pour mu dellu si toog taaya fa in faaraqal arda su taqalikoog suuf nag waratul del si ndax taaya te yow it fat baaxu kon topp ko ngeen dem su julli gi matee xam nga lay war sujjóotu qabla wa in jalasa bu toogee sa yilimaan fil ula ci rakka bu jëkk waru fa toog aw fi saalisati wala rakka ñetteel ba tey du bara bu toog waaye bu juumee toog fa faqum kon jógal wala tajlis maahu te bul toog ànd ak moom looloot jeex na mu andi beneen masala wa in sajada bu fekkee dafa sujjóot sa yilimaan waxidatan benn wa taraka thaniyata te mu bàyyi sujjóotu ñaareel ba fa sabbix bihi kon sàbbaa ko ndax mu dellu su sujjóot ko ngeen ànd wala taqum maahu bul taxaw ànd ak moom itam dégg nga waaye it doonin mën naa ko sujjóot itam nag munoo fexe ba sujjóot ko sa julli di mat te fekk yilimaan fàtte ko julliyam di mat loolu mun taam boo xamee ni dikkut illaa an taxaafa wala lu dul nga jàq aqda rukuuhi fas gu muy fas rakka ba ca topp nga toog dellu siwul sa xel ni man bu ma jógul kat boo tul dana fas rakka rukkoo bali kon nooy xal def bàyyi ko yow it fat baaxu nga topp ko su ko defee yilimaan konte rakka boobu defee ni am na nangami rakka yow nga xam ne boobu rakka kontewul kon rakka bu jëkk bale rek la am su ko defee seen xalaat wuute na wala tajlis bul toogati baada zalika gannaaw loolu maahu ànd ak moom laa fii saaniyatin du jógee ni ci ñaareel ba mu jàpp ni ñaareel la ndax yow xam nga ni benn rek ngeen am ndax benn bi baaxul wala fii saalisatin du jógee ni rabiatin du jógee ni ba mu jàpp ni ñeenteel la bëgg fa toog sëlmal bu fa toog ndax yow xam nga ni boobu ñetteel rek fa ida sallama su sëlmalee moom ngir jàpp ni jullee mat na fasid yokkal yow rakatan ab rakka oxra beneen yow mi nga xam ni wër na la ni benn sujjóot la sujjóotoon badalan mu remplace min a rakaati allati alxaytaha ci rakka bi nga xam ni wàcc nga ko waaw yilimaan nag luy àttee julleem yilimaan ma ngi ci yaqinam defe na ni dara manqué wul wuute ngeen xalaat comme sa xalaat dong mënu la dàq xalaatam tànk ma ngi dogu kenn du ko ni sa julli yàqu na xanaa ba muy xam ni li waa ji waxoon dëgg la ndeke woo kat tànk bu ñu ko xabaaree ni ko yow kat sa waaja moo wax dëgg dangaa juumoon ba mu dellu xam ni ndeke li waaja waxoon dëgg la su boobaa nag moom day fayaati julli ndax fekk na mënu koo dabaat baani yan ngay aji jokk maanaa rakk bi ngay indi mottali nga koy jàppe fatiha dong lay doon wa tasjudu te nga sujjóot qabla salaami la jëkk salmal waaw fa in kuntum jamaatan ci woowu melaw ci at matala moomunu wax su fekkee ni yéen maamoom yi nag seen yilimaan doxale noonu mbooloo ngeen te ngeen xam ni kat yilimaan ji kat benn sujjóot la sujjóotoon ci rakka sàngam te kon booba rakka manqué na ci julli gi seen yilimaan moom sëlmal na dem dogu na ni julleem mat na bu ngeen dee mbooloo fal afdalu lakum li gën ci yéen an tuqaddimoo ngeen jiital waaxidan kenn yu timm kuy mottali julli ga bikum ànd ak yéen benn rakka boobu mu julleegi yéen bu ko remplace looloo gën waaye su ngeen ko deful ku ne julli rakkaam it dara nekku ci nag wa id zaada bu yokkee al imam